kon mu ñëw ci koo xam ne dañ laa raw ci julleeg néew daal waaw nga fekk ñu julli ab néew nit ku faatu ñu raw la ci julli ga mu ne julli ga nag ku ñu ca raw bu ñu sëlmalee na nga fay lala raw ca kàbbar ya te bu ñu fabul néew ba gannaaw kàbbar bu ne na nga ñaan su fekkee ne fabuñ néew ba noppi gannaaw kàbbar bu ne na nga ñaan bu ñu ko xasee fab nag nga toftale kàbbar ya te sëlmal noonu lañ koy faye bu ñu ko yanu nag bu ko ñeent mënee yanu moo gën wala sax lu ko yées waaye lu ko ëpp nag taamuwuñu ko bu ko defee ñëfeete bopp ba ñooy jiitu ña koy gunge nag képp koo xam ne da ngay dox ak sa tànk danga war a jiitu néew ba ku ca war dara nag ku ca war ci dara féete ci gannaaw néew ba bu ñu ko yóbbu nag jigéen ju màggat te ñaaw te xubudu nga xam ne ku ko gis du ko faale sañ na caa ànd waaye na nekk ca gannaaw góor ña te bañ a laal lat ko lañ waaye ku amee dara ci xoy lu mu néew du ca sañ a ànd donte mbokkam mu ko jege la sax sañes na itam tuxal am néew yóbbu ko feneen fu bokkul ak fa mu faatoo ngir yilla li feek suuluñu ko ba noppi bu ñu ko suulee nag deesatu ko sulli rawatina nag bu ñu defee ne soppiku na pax ma nag gën jaa néewam moo di loo xam ne bu nëboon itam du xeeñ ndeg ment itam du ko mën a sulli waaye bu matee loolu rek nag doy na pax ma nag li ci gën a not ci sunu réew mi nga xam ne suuf su nooy la moo di li ñuy wax choc loolu nag moo di gas lu gudde ne néew ba yaatoo lu toll ci meetar guddaay bi kon day tolloog néew ba dañ koy tollooleeg néew ba yaatuwaay bi toll ci meetar buñ gasee lool nag gasaat ci digg pax ma meneen pax moo xam ne ñooy tolloo ab guddaay te mu yaatoo lu toll ci ab sebre nga xam ne néew ba da cay yem képp kon loolu la ñuy tudde choc bala ñu ko caa dugal sopp nañu ku fab ca suuf sa yees maanaam bala ñu ko caa dugal sopp nañu ku fab ca suuf su yees sa jàng faatixa benn yoon ak ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon tifli ko ca jiital ko ca pax ma door ko caa dugal kon bala ñu ko caa dugal bala ñu ko tàbbal ca pax ma sopp nañu ko fab ca suuf su yees sa jàng faatixa benn yoon ak ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon tifli ko ca jiital ko ca pax ma door ko caa dugal loolu ku ñu ko defal deesu ko mbugal naka noonu ku jàng ñaan gi ñetti yoon tifli ko ca bañu ko cay dugal moom it deesu ko mbugal mi ngi nii allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyika nabiyir rahmati wa turbatihi at-tayyiba at-tahira wa ma dammathu an laa tu'azziba hadha al-mayta fi qabrihi naka noonu itam bu ñu ko dugalee ca pax ma te suulaguñu ko ku jàng fa tolloog bopp ba faatiha ak lixlaas ak faraxi ak naasi lu ci ne benn yoon
yàlla dana musal néew ba ci mbëggalum bàmmeel ak xatam te dana tàbbal ca bàmmeel ba junniy leer te moom mi ko def dees na ko bindal tuyaabay junniy nit ñu dee ci jihaat te dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana jege na kawe te des na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-benn fukki at naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahim ñaari yoon ci biir bàmmeel ba te safaane ko door ko caa dugal moom it deesu ko mbugal naka noonu ku bind ca làkk ba féete xibla ca biir bàmmeel ba tur wi kon borom bàmmeel ba dana texe mi ngi nii Fatimatu bintu Asad naka noonu ku bind ca kaw bàmmeel ba tur wi moom it deesu ko ca mbugal mi ngi nii Ibrahimu ibnu Adham naka noonu ku bind bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar fukki yoon def ko ca biir càngaay la moom it deesu ko mbugal naka noonu ku bind lii def ko ca biir càngaay la moom it deesu ko mbugal mi ngi nii laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadirun laa ilaha illa allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim naka noonu itam bayit yi ku ko booleeg néew moom it deesu ko mbugal mi ngi nii yaa qaahiran bil manaaya kulla qahaari bi noori wajhika a'tiqni min annaari ilayka aslamani man kaana yahaduni min ahli wuddi wa ashaabi wa ansaari fi qaari muslimatin ghabraa muhishatin fardan ghariban wahidan tahta ahjaari amsaytu dayfaka yaa zal juudi murtahinan wa anta akramu manzulin bihi qaari faj'al qiraa'iya minka nayla maghfiratin anju ladayka biha yaa xayra ghafaari mu ne naka noonu itam xasiid ak jaawartullah moom it ku ko mokkal wala ñu suulaale la ko maanaam bañ lay suul ñu boole mën nañ ko dugal ci càngaay la rek suulaale la ko ak moom su boobaa deesu ko laaj ci bàmmeelam deesu ko ca fitnaal te faaw dana texe ku ko ca war a dugal nag bu dee jigéen mbokkam mu xaraamanteel mooy ca gën ba amul it ab jàmbur baax na bu dee góor itam mbokk ma ca gën bu amul moom it am jàmbur baax na sopp nañu itam ku ko cay dugal wax bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam allahumma taqabbalhu bi ahsani qaboolin allahumma inna saaxibana qad nasara bika wa xallafa dunya waraa zahrihi waftaqara ila ma indaka allahumma sabbit inda almasalati mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bih wa alxiqhu bi nabiyihi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bu ko defee ñu tëral ko ci wetu ndey jooram kanam nga jublu xibla te ñu tàllal cëram yépp dindi takk ya ñu takkoon càngaay la ca bopp ba ak tànk ya te ñu geganal ko ca tànk ya ak ca bopp ba bu ko defee ñu wut bant yu dëgër yu demee ne banti jana nga xam ne bu ñu defee suuf sa du damm ñu sànge ko pax mu ndaw ma mooy pax mu ndaw ma nga xam ne moom lañ gasoon ci digg bàmmeel ba mu daj
ñu wut am ngeer wala xob yu ni deme teg ko ca bant ya ba mu dal ba mu dëll ñu wut am ndox wis ko ca xob ya te bañ koo baril nag ndox ma dañ koy néewal rek waaye na tooy ba bu ca suuf sa demee dana ko téye te dara dana ca royaat dara dana ci mën a royaat ba àgg ci néew ba mënees na itam tooyal suuf di ko toy ca xob ya ba mu daj loolu ak wis ca ndox ma lu ñu ca def rek loola baax na su ko defee nag dal di koy suul sopp nañu nag ña ko jege ku ne somp ñett somp maanaam ci suuf sànni ko ca pax ma te somp bu jëkk ba ànd ak minha xalaqnaakum bu ñaareel ba ànd ak wa fiha nu'idukum bu ñetteel ba ànd ak wa minha nuxrijukum taaratan uxra bu dee jigéen nag bu ñu ko defee ca pax ma ba bañuy noppi ca tegu bant ya nañu ca muur mbalaan te bañ koo yëngal bu dee jigéen nag bu ñu ko defee ca pax ma ba bañuy noppi ca tegu bant ya nañu ca muur mbalaan te bañ koo yëngal sopp nañu itam ñu jegenal bàmmeel ba mu yëkkati ko lu toll ci ab sebre wala mu ëpp ko tuuti sopp nañu itam ku fa teew ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak ñeent fukki lixlaas yu ànd ak bismillahi rahmaani rahim ak ay julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam li tàmbalee ci ñett ba loo mën rek te yéene ko yool ba nag bu ñu ko suulee ba noppi itam deesu ca rëdd deesu ca sotti am ndox deesu ca rëdd deesu ca sotti am ndox itam ndare du dañoo ragal ngelaw naawal suuf sa bant yi ñuy muure pax mu ndaw ma itam deesu ko xunuut sopp nañu itam ku taxaw ca kanam bàmmeel ba wax lii allahumma haza abduka rudda ilayka wa anta alamu bihi wala na'lamu bihi illa xayran wa qad ajlastahu li tas'alahu fa nas'aluka allahumma an tusabbitahu bilqawli thabiti fi l-akhirati kama sabbatahu fi dunya allahumma ighfir lahu warhamhu war'af bihi wa jaafi larda an jambayhi waftax abwaaba as-samaa'i li ruuxihi wa taqabbalhu minka bi qabuulin xasanin allahumma in kaana muxsinan fa daa'if lahu fi ixsaanihi wa in kaana musii'an fa tajaawaz anhu allahumma alxiqhu bi nabiyyihi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wala tudillana ba'dahu wala taxrimna ajrahu daldi ne ko yow diw doomi diw ba muy ñetti yoon mu ne ko uskur ma xarajta alayhi min ad-dunya wa hiya shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna sayyidana muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa annaka radita billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan wa bil qur'ani imaman wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil qubur sopp nañu itam bu taxaw fa tolloog bopp ba jàng fa saaru yaasin taxaw fu tolloog tànk yi jàng fa saaru tabaarak
sib nañu nag fa ñu koy dence ñu di fa jàng alquran sib nañu nag fa ñu koy dence ñu di fa jàng alquran wala ay ñaan wala ay xasida wala tudd yàlla ca kaw waaw tudd yàlla ca kaw lépp lu ñu fay def te yaakaar ci ak barkeel nañu koy yalu te di ko jàng yu raglu yoo xam ne dara ci ak neexamtalu nekku ca sim nañu itam ku fa nekk di fa lekk wala nga di fa naan wala nga di fa ree wala nga di fa wax ju bari wala waxi àdduna kon daal lañu fa bëgg daal moo di nga dem fa ñaan fa ñaanal leen waaru fa xalam fa dolli ko fa ak ragal yàlla te mu wóor la ne ñii fi tëdd bala ñu fee jóge da nga leen fi fekk ngeen bokk fi tëdd diir bu yàgg boo xam ne yàlla rek moo xam na mu toll loolu moo di njariñul dem ay sëkk bu ci loolu amul nag bañ faa demay gën sopp nañu itam ku ko jaale ay bokkam sopp nañu itam ku dimbali ay dëkkandoom ciw ñam ngir dañu ko dul tal waaye nag bañ nañu lool ñu di fa daje di fa rey ay nag wala yeneen topp ko di wéy rek la ci gën daal moo di lu ñu koy defal ñu yamale ko ca bis ba mu faatoo sib nañu lool nag ñuy takk bis ba mu faatoo saa su dellusee ñu di fa daje naa dañu koy saraxal mënees na rek bu sa xel demee ci moom nga ñaanal ko wala nga saraxel ko dara loolu lu am solo la di leen sàkkal sarax ak di leen ñaanal lu baax la lu leen di jariñ la tey jariñ ki koy def ku faatu nag fi mu gën a soxlaa ku ko defal dara moo di la dale ci bis bu njëkk ba ci ñetti fan ya kon ñu yamale ko foofu incha allah ba suba incha allah bu ko defee ñu ñëw ci lenn ci ay mbir yoo xam ne defal ko ku faatu am na solo lool am solo ci néew bi am solo itam ci ki koy def wasalaamaaleykum wa rahmatullah